bu jeexee nga noppi. merci beaucoup oustaz ci politique boobu la ñuy jeexalee suñu plateau bi mu di situation bu Ousmane Sonko jamono ji sa xalaat ndaka nga gisee Ousmane Sonko fi mu mujjee tey ci grève de la faim boo xam ne presque def na weer ak ay fan finalement fi mu mujjee arrêté na grève de la faim bi soo ñu doon wax tey ci situation Ousmane Sonko bi lan lay doon. li may njëkk a wax mooy sant yàlla bi mu jeexalee grève de la faim bi. parce que baat boobu moom doon na ma déranger lool baatu ma ngay def grève de la faim. ndax yu bari loolu la ci déranger. waaw xam nga moom jàpp naa ne li ko war ci taxawaay ci politique ci réew mi def na ko. ci jël position ba mu ko waree jël wax nit ñi lam ko ba mu waree wax ñu baree bari mu yee leen ci wàllu politique bañ am sawar ci di ci wax. ak di ci intéressé wu. aw askan nag kenn ku ne daa am rôle boo ciy joué. loolu mu ci def nag moom ba li ko dal nii dal ko nekkut koo xam ne yaa fuusa ko yóbbee wala ñàkkum xel moo ko yóbbee wala nit ñi ñàkk koo bëgg moo ko teg. léegi nag xeex dafa bari ay façon waaye ci wàllu ki nga xamante ne dafa am lu mu bëgg moom mooy xam la mu doon def nu mu ko bëgg a defee waaye maanaam grève de la faim ba ne ci yenn situation yi doonoon na nekkuma woon ci réew mi jamono yi loolu di am waaye wax dëgg yàlla doonoon na loo xam ne bi ma déggee ñu ne bàyyi na ko man sant naa yàlla lool ci bàyyi gi nga xamante ne bàyyi na ko li nga xam ne mooy grève de la faim bi. d'accord beneen bi ci topp nag ci wàllu situation ak taxawaay. damay faral di wax ne moom def na li ma wax léegi def na lu ko maanaam def na lu ko war. li ko war ci taxawaay li ci ëpp def na ko. aw yoon nag moo yombut maanaam képp koo xam ne da ngay taxawali mbir ci àdduna moo xam position boo mën di jël ca ña falu woon démb ba ci président Macky Sall mi. ba ci moom ak keneen ku nar a ñëw ëllëg kenn ku nekk fi ngay jaar léeg-léeg nga tegoo ay coona ak ay ndëgg sërëx yoo xamante ne rawatina bu la yàlla naree dimbali. faaw nga jànkonteel yi nga xam ne moom ngay jànkonteel yëpp. d'accord. léegi par rapport ak situation bi tey jii boo amoon looy wax ci kaw Ousmane Sonko lan lay doon ci ay révélation ndaka nga gisee tey jii ñu bari jàpp ne dañ ko bëggoon kàmbal tëj ko ñu bari nee nañ tëjam gi mu ko tëj bettu leen parce que depuis 2021 ba fi ñu toll nii tey boo gisee li fi jot a jaar yépp xamoon nañ ne Ousmane Sonko fii lay mujjee. waaw loolu day jàngatkat yi mën nañ koo jàngat gannaaw koo xam ne ñi nga àndal tëj ñi ci ña ëpp ñi lay jàppale donc xanaa koy kon yow war nañ laa tëj koo koy tëj gi wërta bett kenn bu fekkente ne ragal ko amut woon koo xam ne ñi nga àndal léeg-léeg sax ñu jàpp nit ndax lan da ngaa ànd ak moom dong c'est-à-dire maanaam li ñu lay tuumaal nit mën naa ànd feneen di ko def te kenn du ko jàpp ndax am na ñoo xamante ne wax nañ lu gën a garaaw li ñuy ànd ak Ousmane Sonko wax te ñu ngay ñibbi seen kër di dem ak a ñëw parce que dañoo àndut ak moom moo tax daa dem ba mujj yàgg réew mi doon fi xaritub Ousmane Sonko wala faral Ousmane Sonko crime la ci réew mi risque la li gars yi naan ragal du ko def daa mujj yàgg ragal du ko def man gis naa ñoo xam ne ay xariti Ousmane Sonko lañu sax te dañuy nëbbu ne xam nañ ko léegi maanaam dañuy mujj di wetal sax nangootuñoo am ak moom sax yenn relation yi dem na mujj yàgg dañ naan yii diw de moom sëñ bi nañ ko moytu ndax moom xaritu diw la diw de nangam diw loo séq ak diw gis naa ay nit di ko laajante diw loo séq ak diw ku mel noonu nag tëj la mooy li gën a tuuti ci liñ lay def ndaxte combat bi mu mane ak fa mu toll ak na mu ko yëkkatee loolu mën naa indi loolu lu jëm ci wàllu tëj gi nag ci wàllu yoon ak ay luwaak ndax lu jaadul ak lu jaadul la loolu xawma ci dara maanaam ndax trouble l'ordre public atteinte autorité de l'État def nangam man moom man marché wu ma sànniwu ma xeer bokkuma ci parti politique danaa wote ji dinaa am ku ma faral dinaa jàngat yëf yi ni nga xamante ne nii noonu la ci sama xel dale li ma jàngatoon nag mooy moom ñu ñàkkoon koo tëj ba 2024 loolu moo may doon bett waaye ñu tëj ko du ma bett jàpp naa ne li ko mën a dal ci combat bi muy mëne tëj ko kaso mooy li ci gën a tuuti. waaw. par rapport ak situation bi ñu ko jàppee woon ci jamono jooj il paraît que nekkoo woon Sénégal coowam digganteem ak benn takk der këfub téléphone jël téléphone ba yóbbu ak yooyu ndax aussi histoire boobu par rapport ak ni ñu ko nettalee sa xel d'accord na ci. déedéet bu fekkee ni ñu ko nettalee noonu la demee de moom wax di yàlla daf may jaaxal sax parce que nag yu baree bari jaar na fi yoo xam ne kon ci loolu lañ ko waroon a jàppee lu jiitu loolu. waaw bu fekkente ne ni ñu ko nettalee noonu la demee ni question bi ñëwee moo tax waaye gannaaw mbir maa ngi ci mbirum yoon defe naa loolu sax atteeguñ ko lee lañ atte ba noppi ña nga ci maanaam enquête yaag delloo ko ñëwaat procureur moo génn jot a wax léegi loolu bu ma sañoon ñu ànd topp ko ba xam ndax ci loolu lañ occasionné woo pour jàpp ko waaye après procureur def na ay sart yu diis a diis sart yooyu il paraît que 2021 la ba ci jamono jiñ ko waaw bi loolu amee maa ngi ci doon gëstu ñi lay wax ne la saa yuñ demee ba procureur bëgg cee jublu sañ ñi cee jublu fii amut àpp sàngam xam nga Oustaz Alioune Sall dafa may faral di wax ne lu waaye tubaab moom ñaare day naqaree comprendre ndax léeg-léeg day am foo xamante ne dafay toll ñu ne la fii la ñuy bàyyi mu jàll fii ñu ne la lii duñ bàyyi mu jàll léegi lu mel noonu bokk na ci li nga xamante ne nii mën naa indi gàllankoor googu waaye moom jéem koo gàllankoor en tant que jëmmam mën naa nekk waaye jéem a gàllankoor nag procès boobu ak idéem yooyu ak yi nga xamante ne moom la jot a def ci boppi nit ñu baree bari man maay dem fekk ay donga daara yu toog di waxtaane pétrole réew mi di waxtaane gazu réew mi di waxtaane ay détournement di tuddi milliards te loolu bu njëkk ñun xamuñ ci woon dara
liñ ci doon wax ak si ñëw ci tubaab lañ koy wax moom moo doon ñëw def ay live yoo xam ne ci olof lay wax moo xam dañuy weddi moo xam dañuy dëggal waaye lu baree bari lay yee ci nit ñi ba ay sëriñ daara nekk ay chroniqueur ak ay analyste politique ak di waxtaan ci yëf yi dama ne moom bu yemoon ci loolu réussir na te benn bi ci des mooy askan wi seetaanuñ ko loolu man dégg naa ko ba ma nekkee fële sax ñu ne sénégalais yi dañoo war a génn ndax dañoo seetaan Ousmane Sonko ma ne seetaanuñ ko génn nañ ba tàyyi bépp combat boo gis nit di ko mas di def dafa am ay jamono yoo xam ne nii lay demee beneen bi ci des mbooloo mësuñoo sensé dara gis nga fuul bi ko doon topp ak mbooloo mi ko doon topp bu ñu wéyoon di ko topp ba àdduna di tukki résultat bi ñuy am bi mu war a am sax mën na koo bañ a am ndax bu boobaa résultat xeex lay doon résultat jaay doole lay doon résultat nappaaje lay doon ba li ngay dégg ci réewi Afrique yi nga di ko dégg te loolu kenn ñaanul yàlla mu xew ci suñu réew mi léegi nag bu liy amee beneen xeetu doxalin mën naa am bu juddu boo xamante ne xëy na mu gën ci ñun gën ci moom gën ci réew mi ndax yow yaa ngi rafet njort ba léegi ci procès Ousmane projet maanaam projet bi nga xam ne moom la tegal Sénégalais yi ba tey jii am ndaw ñu bari ñu topp ci ginnaawam yaa ngi rafet njort ci projet boobu ak Ousmane Sonko fii léegi 2024. xam naa rafet njort ci projet moom mën naa nekk parce que jàpp naa ne moom mën na koo doxal keneen ku dul moom mën na koo doxal waaye nag rafetatuma njort ci ne moom en tant que moom dana nekk président wu Sénégal 2024 loolu nag moom man la engagé. léegi fan nga ko teg. ci yoon maanaam li ñu laxas ak li ñu ràbbu ak fi ñu jaar ba agsi fi ñu agsi nii tey jàpp ma ne maanaam galgal yooyu ñu galgal danañ rocc seeni tànk di ko bàyyi mu nekk candidat lenn rek laa xam ne bu ñu ko defee moom yàlla mën naa def mu nekk président de la république mooy mu nekk candidat moom bu nekkoon candidat moom même bu ñu ko yóbbu woon ba kili koro denc ko fa tëj ko fa balaa 10 heures yaakaar naa ne mu gañe donc mu gañe réew mi ñim jàkkaarloo nag su fekkente ne bañ mu nekk président mooy combat bi ñu gën a am ak moom ba tax lenn lu nekk ñu teg ko ci kanamam du ñu sàggan mukk bay rocci seen tànk fi ñu ko rocci muy nekk candidat léegi nag jàpp ma ne danañ ko rocci moo tax jàpp ma ne kon dana nekk président su ma jàppoon ne danañ bàyyi mu sedd kon ma jàpp ne dana nekk candidat. da nga bokk ci ñiy xalaat que Sénégal justice à 2 vitesses moo fi am maanaam bu la arrangé nga bàyyi mu dem bu la arrangé wul nga jàpp ne peut-être du jour au lendemain mën naa falu andi lay jafe-jafe donc galgal day am. waaw xam nga loolu bu ma ciy wax mën naa wax li gars yi yëngutu ci wàllu yoon di wax. parce que léeg-léeg comme dañuy wax ne procureur kii da koy jox ndigal kii jox ko ndigal kii jox ko ndigal. kii maanaam ki lay jox ndigal lim la digal moom ngay def. léegi loolu bu boobaa mooy bu dee loolu mooy 2 vitesses président ne am na ci yoo xam ne maa teg sama loxo. parce que damaa day doon loo xam ne day yëngal réew mi looloo vitesse su boppam la. am ñoo xam ne nag même bu ñuy yëngal réew mi ngir ñu bañ a nekk président jaral na ma jàpp leen tëj leen loolu itam vitesse su boppam la ndax du ma seetaan ko yàq réew mi lañ koy tudde donte réew mi yëpp day maasaloo jaral na ma tëj ko fii nag donte tuuti lay yëngal réew mi ci man la far maa ciy teg sama loxo ndax bàyyi ko bu boobaa si 2 vitesses kenn mënu koo bañ ci réew moom am na loo ma waxoon ci jamono ji ñuy ñaaw njort que coalition Yewwi Askan Wi taxawu Sénégal mën nañ cee génn kaaw Barthélémy Diaz ak Khalifa Sall am na loo ma ci waxoon que wax dëgg yàlla par rapport ak sa position ndaka nga gisee tey bu ñu demee ba Yewwi Askan Wi taxawu Sénégal ñu naan génn naag génnut ak yenn jafe-jafe yi ga Barthélémy ne Khalifa Sall dañoo war Ousmane Sonko surtout ci jamono ji nga xam ne ci la ñu tasee Pastef waaw léeg-léeg nag ma am ci lu ma ci bett surtout ci diggante Barthélémy ak Sonko parce que damaa yaakaaroon ne ñoom ñaar ñu dëggoo dëggu lañ ba nga xam ne liñ doon wone ci kaw kenn ku ne di wooyee moroomam doomu ndey googu ay situation wala ay réunion wala ay waxtaani suuf wala ay position du ko yàq moo tax yàlla xam na ne bi ma gisee ñuy sànnente ay yëf nekkuma à l'aise dara damay wax sax ne ndax amati xarit sax wóor na waaw ndax partagé ak nit yenn kii wala yenn yaakaar yi sax ndax waaw loolu ndax wóor na beneen bi ci topp mooy li nga wax léegi bi élection yi jàllee bu ma juumut élection locale yi la wala yu demee noonu locale yi da ci am ku ci waxtaan ak Ousmane Sonko di ko wax ne ko booba yi njëkk a jàll la mooy locale yi avant député yi di ko wax ne ko fi mu nekk nii ñu baree bari ñëw bokk si ci Yewwi Askan Wi lañ bëgg ndax jàpp nañ ne buntu la ngir ñu mën di falu ngir ñu mën a falu ndax dañoo jàpp ne saxaar guy daw la goo xam ne ku ci jàpp mën ngaa falu ka doon wax loolu moom la mu wax dëgg la ndax am na ñu nekk maire ñu bari ñoo xamante ne dugg ci biir mbooloo moomu moo leen def ay maire mu ne ko nag damay bañ nag loolu nekk ci biir ba mu yàgg ay wor am ci mu ne ko jàpp naa ne loolu du ci am parce que Khalifa Sall du wor loolu Ousmane moo ko wax ci sama làmmiñam ma dégg ko mu ne Khalifa Sall du wor c'est-à-dire te Khalifa maanaam kenu la ci maanaam ci biir li nga xamante ne nii mooy kuréelu Yewwi Askan Wi moo tax tey bu ma déggee ñu koy baatal yenn baat yi ak lu ca mën di xew man loolu xaw ma ci dara maa ngi jàpp ne bu fekkente ne warante am na ci seen biir dana am ñoo xam ne bett na leen ànd politique nag léeg-léeg ci ñoom ni ñu déggee politique day doon ànd yoo xam ne léeg-léeg ay intérêt moo koy lal
intérêt bi mooy kenn ku nekk dafa am lu la tax a jóg ndax da nga doon dégg ñu ne ànduñu woon pour di soutenir Ousmane Sonko mais ñun ñëpp ay leader lañ yoo xam ne dañuy ànd mais loolu am na ñoo xam ne bi ñu ko ñemee wax mooy bi carte gi demee nii waaye ca gannaaw a gannaaw bi ñu ko doon wax ndax am na ñu gañewut seen i gox dañu Ousmane Sonko moo ñëwut campagne leen moo tax gañewuñ élection yooyu mu bàyyi moom fa mu war a maanaam gagné di Casamance di wër di campagnal ñeneen ñi ngir ñu gagné bu ñëwee toog di wax ñoom ñëpp ñu mag ko njëkk koo politique waaye moom la ñuy bàyyi mu tëj kàddu gi wax ju gudd joo xam ne sax li ko saraxe sax waxam yu gudd yooyu ci la bokk léegi nag ñi la doon seetaan di wax noonu bu tey jotee ku ne bàkku ne man góor laa comme yow am na ci loo xam ne waruma ko woon a def boo ko doon def maa ko doon def dama naan nag ay wor moom bu ci xeeñut tam mi ngi ciy tàmbulee am da nga jàpp ne yow ay wor la waaw xam nga da ngaa jàpp ne ay wor la mooy da ngay jàpp ne taxawaay bu mel noonu parce que ànd moom ànd rek la tudd ànd rek la tudd jël position ci biir ànd mën naa nekk lu ko mooy bokk ba ñuy ànd dañoo waxtaane wul woon la ñu war a waxtaane ba lépp leer bu fekkee li ñu ànd nag dañoo ànd ci wàllu politique te tracé wuñ ko ba lépp doon ay keno yu leer a leer ci bopp nit ñi mën nañoo dem ba ci biir dara xew ñu ne lii waxtaane wuñ ko woon kii ne sañ naa koo def kim arrangé wu danaan dañ maa wor kam arrangé ne waruma ko parce que lii man mooy sama intérêt lii laa bëgg a def d'accord ndax Oustaz Mbacké Sylla mësul recevoir ay menaces wala loo xamante ne ni peut-être mës na ko wax ci jël position ci Ousmane Sonko comme ni nga koy waxee Sonko ku wax ci moom wala ku ñu jàpp ne ca côté ba nga fare des fois nga jot ay menaces wala ñu di la jéem a xokkatal non pas menace sax bu fekkee menace xooxatal ak yooyu moom yàlla dogal na jotuñ ko moom maanaam menacé wuñ ñu xooxatal ñu menacé wuñ ñu tëkkuñu ñi ñuy saaga it ci commentaire yi lañ ñuy saaga waaye man moom maanaam damaa neex a bëgg dañ maa bëgg ku may saaga man nga maa sori di ma saaga waaye boo ma gisee doo ma saaga ndax man du ma saaga kenn loolu nag tax na sax bu ma gisee fuñ ma saagaa sax mu xaw maa naqari tuuti ndax loolu defee doo bëgg ñu def la ko ndax fi mu ne man na maa saaga nag ndax saaga moom maanaam jëfewut mooy tudd lu baaxul rek waaye léeg-léeg boo bañee ku lay def noonu da nga koy bañ a def nit ñi ndax bu ñu fayoo day metti bu fekkee nag nga am ci lu la foofu mooy da ngay jékki-jékki am koo xamante ne nii daf lay moomale daf lay féetale fenn maanaam tey mënoon ngaa am ab xarit bu nekk APR wala kilifa gu nekk APR nga xam ne li nga jàpp ne moom ngeen séq yéen ñaar ëpp na politique mu xëy ne la yow kay sa waay Pastef nga rek yow daal Ousmane Sonko nga rek c'est-à-dire man jàpp naa ne am na ñoo xam ne fi mu ne doon nañ ay waa Pastef ay nit a leen fa boox bañ doon ko maanaam ay nit ñooy xëy rek naan la yow daal diw nga rek ma ne waa léegi yéen du ngeen fexe kon ki ngeen naan diw nga ngeen fexe mu doon kee réew mi moom képp ko fi wax dëgg analyser dëgg teg ko ci dëgg boo daaneelee ñun la Ousmane Sonko nga àndal boo daaneelee ñun la Pastef nga faral ko lépp képp kuy ragal lool nag li ma waxoon léegi da nga ciy dugg da ngay mujj yàgg dootoo waxati mujj gi yàlla nee na yonent bi nee na dootoo waxati dara luy wane ne ab position nga jël wala dara kon yow bokkoo Pastef bu liy tegtale bokk ci parti de bu dee moom la defuma ko maanaam am carte membre parti maanaam Pastef sax ña ma fa xam bëriwut ci leader yi maanaam ñu ma xam ci leader yi politique bëriwut Pastef demuma meeting awma carte membre seese wu ma ab réunion milité wu ma ci bokkuma ci ay groupe WhatsApp bu Pastef joxewu ma samay xalaat ci biir Pastef maa ngi ca rajo ba di jàngale su ma fa jógee dem ca daara ji su ma fa jógee dem tëdd sama kër. ñu bari nee nañ nag da nga am ay relation yu particulier ak Ousmane Sonko. loolu kañ la doon gaaf ci réew mi nag xamante ak Ousmane Sonko xam naa ko lu jiitu muy wax ne damay politique xam naa ko lu jiitu muy wax ne damay def politique dem naa këram lu jiitu muy taxawal parti politique wala muy wax ne day politique ba dëgg ni yii itam su ma amee soxla damay dem këram bu amee lu ko dal te muy lu metti su ma ko tey jii nii su ma mënoon a dem gis ko ca kaso ba fa mu nekk damay dem seeti ko en tant que diggante nit ak nit ku séq nit ak nit te ma yéene ko jàmm réew mi bu doon jaay ci bitig ma dem jëndalik ko yàlla xam na ko parce que yaakaar ji nit ñi am ci moom am naa yaakaar ju toll noonu ci moom ci ay kàddoom yu ma dégg gëm ko ak lu ma xam ci jikkoom ak ñu gën a jaxasoog moom ka man ba noppi won ma ci moom ay jëflante yoo xam ne tax na moom aw doxalinam doy ma loolu nag bu fekkente ne moo di par Pastef kon dëggit Pastef laa far su fekkee nag far Pastef nag mooy dem jënd carte membre bokk ca parti ba di politique bu boobaa bokkuma Pastef faruma Pastef politiqueul ma la Pastef bu dee xam Ousmane Sonko ku ko xam rek Pastef nga bokk kon man Pastef laa bokk ndax xam naa ko. rafet nga njort ne élection yi dina am 2024. yaakaar naa dina am de maa ngi wax naan nag dana xat dana soogi ñaagaan waaye ba léegi maa ngi yaakaar ne dina am ndax léeg-léeg ma wax ko ñu ne ma élection présidentielle dàq ko yombut waaye ñëw ba tollu fii donc parti au pouvoir benn candidat bu leer mënugu faa génne ñu ngi koy njortu samedi lañ wax waaye yaakaar nañ ne bu amee ni ñu waxee ne Youssou Ndour fi mu nekk nii démissionné na da nga dégg yeneen démissionné yu baree bari yoo xamante ne mën naa am ci opposition bi Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ci ëpp doole ak nekk candidat am ñu ngi koy laam-laamee ba léegi Karim Wade yëgaguma ak ñëwam Khalifa Sall di gisaguma mitinu investiram bu mu def
kon day mel ne benn candidat bu potentiel boo mën a làmb di ko daj gisagoo ko te élection yi ay weer yu néew a ci des lamp yi tàkkagul daal waaw lamp yi tàkkagut bàkku yee fi am ak toog sa salon ne candidat la kenn ku ne nag moom bind nga sa passe waaw loolu rek daa yomb moom yow mi sax bu neexee bu subaa nga bind ne man candidat la waaye wax ne candidat la ak nekk candidat moom bokkut waaw bëri na ay candidat de mooy li nga wax rek lamp yi tàkkagul waaw comme ni nga ko waxee instant bi gisaguñu dara lu leer loo xam ne mën nañoo jàpp ne kii am na fu mu tee fu dëgër c'est vrai que gis nañ ci waa APR wala Benno Bokk Yaakaar ku ci nekk taxaw na def benn affiche am ne dafay taxawal nekk candidat ñoom ci seen biir sax fi ne ku ci nekk yaa ngi yëkkati ay kàddu teg ko ci sa morom parce que jàpp nga ne yaay candidat idéal bi. waaw xam nga itam loolu kii la xeexu ay ambition la. kenn ku nekk da ngay am ambition bëgg dara bëgg-bëgg moom aayut nit ku ne ami bëgg-bëgg waaye ku wéet xam nga li nga man ay bëgg-bëgg yu bari aayut waaye ku wéet xam nga li nga man loolu moom ci biir APR rek laay wax waa APR ñoom nag ginnaaw ñoo ne Macky Sall na leen tànnal kenn du joxe bopp rocc ci làmmiñ bu doon dañ ko wax ne ko baal ñu def ay élection préliminaire buñ noppee tànn ci suñ biir ki ñu jàpp ne ñun ñoo ko war a tànn buñ ko tànnee ñëw indil la ko bu boobaa nëga ni mën nañoo xëccoo waaye kilifa nag boo ko nee tànnal ñu da ngay dem toog déglu ko ne ko tànnal ñu yeneen parti yi bokk Benno Bokk Yaakaar nga xam ne ñoom seey nañ ci biir Benno Bokk Yaakaar ba bu ñu leen woon demalate xamatul fu ñu jëm tàmm nañ gétt bi ñoom it nañ toog rek te xaar bu boobaa président tànn lu ko mooy nag pëcc xoolee indi seen biir ak tàqalikoo te ñoom luñ gën a tàqalikoo gën a néew doole luñ gën a booloo gën a am doole moo tax booloo moo leen jig yaa ngi wax léegi démission yi dina commencé bëri wala mën nañ koo gis ci fan yaakaar naa ne dana bëri en fait man lan moo ma jaaxal en fait lan moo tax ngay ànd ak nit ba mu war a wàcc ngay démissionné parce que yéega leen boole woon ndax bi ngay ànd ak moom li mu yéeg rek a leen boole yow doo am na ñoo xam ne ànduñoo kenn pour wàcc waaw ngor bu la mayee nga ànd ak moom yéeg est-ce que doo toog ba wàcc am na ci ñoo xam ne ngor boolewu leen ak ànd ak moom yéeg maanaam goree di moo leen boolee ànd ak yéeg gi ndax fañ nekkoon ba foofa daanu dañ ko faa bàyyi daw defi pexe ba dem yéeg weddi seen waxi bopp àndaat ak kafal woon kooku moom bu yaakaaree ne am nay xarit yuy ànd ak moom maanaam wàcc di bërëngu it day nax boppam bis bu ñu xamee ne saxaar gi dawatul ñu cëppeelu duñ xaar sax arrêt xanaa xamoo ne fi mu ne ñu bari sax ay poste ministre yu ñu yor wala ay poste directeur yu ñu yor wala ay mbir yu ñu yor looloo tax sax seen tekk-tekkaaral gi ñu ne tekk waaye bu fekkoon yoruñu dara ñoo mën a yem ci réew mi na nga ni jël nañ position bu yàgg ba samp seenum